asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu leen ziar leen fàtte yéen ak seen canal Galsen Tube ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube vidéo ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof. Vidéo tey bi nag day ñëw ci li nga xam ne mooy mode paiement par chèque. Voilà comme def naa vidéo ci yeneen mode de paiement muy par banque muy par banque ak par Western Union mu desoon chèque. ma jàpp ni amul njëriñ moo tax defuma ci vidéo waaye nag am ku ma ko demandé ma xam ni tamit ma def ci vidéo mooy yoon léegi nag bu vidéo bi jeex dinaa leen wax man li tax conseil wu ma ko kenn ak li tax tamit defuma ko li tax tam defuma ci woon vidéo voilà mais nag comme ku nekk da nga am droit xam te comme damay jàngale lépp léegi nag man wax nag li nga xam ne moo ci gën a baax ku bëgg appliquer ku bëggul tamit am nga sa liberté pour bañ a respecter loolu waaw mais daal mode de paiement par chèque nga xam dinaa wane nu ñu koy defee waaye conseil wu ma kenn mu koy def voilà pour nag ñuy insister bëgg ko xam moo tax ma koy def vidéo léegi boo ñëw sa AdSense nga connecté wu lan ngay def da ngay ñëw fii ñu bind paiement nga cliquer boo cliquer paiement page paiement bi ubbeeku nga ñëw fii ñu bind gérer les modes de paiement su fekkee nag amagoo possibilité dugal mode de paiement muy jotagoo benn paiement AdSense baar bi yëpp amul dara lu bula fii yëpp nekk zéro ñaare mode de paiement bi du génnagum des fois boo jotee sa premier paiement ak mu tuuti mu néew rek mode de paiement day génn donte AdSense dafa wax ni il faut nga encaisser $10 pour ñu génnee ko léegi-léegi nit ki encaisser $5 sax ñu génnee ko voilà mais daal de toute façon moom soo ko mënee def rek fii ñu ko bind day bula boo ko cliquer mu ubbeeku soo ko mënagul def bind bi du bula comme bind yi rek lay mel nga xam ne du lien boo cliquer du dem voilà léegi nga ñëw fii nga cliquer gérer les modes de paiement soo ko cliquer fi ñu bind lii nag bu ko tenir en compte bu fekkee da ngay soog a dugg fii pour ajouter mode de paiement pour première fois parce que yi dama ko fay def ba pare moo tax mu nekk fi muy mode de paiement pour transfert banque ak mode de paiement pour Western Union mode de paiement pour transfert banque moom nag mooy li nga xam ne mooy continuer soo bëggee xam nuñ koy defaree suufu vidéo bi am na lien bu ci nekk boo cliquer dina la yóbbu ci vidéo bi ma wane nan la ñuy defaree lii flèche bi itam jëm si kaw nii lien bii mu joxañ ci kaw soo ko cliquer dina la yóbbu tamit ci nga xam nan la ñuy defee mode de paiement par virement par banque léegi nag yow lii kese moo lay intéressé comme da ngay ajouter mode de paiement muy ajouter un mode de paiement nga cliquer ko soo ko cliquer mu demandé la ban mode de paiement ngay ajouter da ngay ajouter sa compte banque pour ñu la fay envoyer xaalis bi wala da ngay ajouter sa adresse pour ñu la fay envoyer chèque léegi comme chèque la ñuy wax nga cliquer chèque soo cliquer chèque lu mu lay defal première bi mu defal la adresse bi compte bi nekk mi ngi nii par défaut da koy détecté dëkk bi AdSense bi nekk AdSense bi Sénégal la nekk su fekkee da nga bëgg chèque bi ñu la koy envoyé ci adresse boo xam ni Sénégal la maanaam yow mi moom compte bi yaa bëgg ñu lay envoyé directement lii nga xamante ni mooy chèque bi moom laa lay wan nan lañ koy defaree après ma wax la su dee da nga ko bëgg ñu envoyé ko keneen parce que ak option bi ci am naa la ko wax léegi sa tur détecté na ko par défaut bind ko fii muy tur bi nga def ci li nga xam mooy AdSense su dee sa tur bi nekk bi nga defoon foofu nekkul say pièces nag nga changé ko normal voilà parce que chèque bi ci tur bi nga def fii lañ koy def nga bàyyi ko xel tur bi nga def fii moom la ñuy def chèque bi bu dee du sa tur dëggantaan moom erreur chèque boobu doo ko mën récupérer léegi fii nga bind ligne 1 bi comme ni ñu koy defee fële rek ci adresse code secret bi nga bind fii sa adresse ligne 2 bi nga ñëw nga complété fi adresse bi rek loolu lay jëriñ pour en cas bu dee daa gudd nga ñëw ci ligne 2 bi nga complété ko fi voilà ma def nii effacé genn wàll gi ma def ko fi genn wàll gi ma def ko fee waaw pour rek ñaari li ñuy am bind nga bind sa adresse normale comme boo bëggee xam adresse nu ñu koy bindee normal flèche bi génn nii am na lien bu fa nekk bu génn ci kaw soo ko cliquer dina la yóbbu ci vidéo bi nga xam ni doon naa ciy jàngale nan la ñuy bindee adresse ci AdSense voilà deuxième lien bi nekk suuf vidéo bi tam soo ko cliquer dina la yóbbu ba léegi si vidéo boobu léegi nga ñëw fii nga yokku lii nga xam ne mooy sa code postal sa code postal nag nekkul li ma def nii ngay def da ngay vérifier sa code postal ci internet ñaata la nga dugal ko su dee xamagu ko voilà te comme peut-être bu dee ubboon nga AdSense ba def sa adresse normale sa code postal defoon nga ko nga ñëw def ko voilà léegi ci suuf ville bi su ko détecté da dugal ko baax na su ko détecté wul nga dugal ko sa bopp ni nga Dakar la nga dugal ko voilà léegi la moo des nga ñëw fii nga def définir comme mode de paiement principal nga cliquer ko bu ko fàtte après nga ñëw fii nga def enregistrer voilà nii boo defee enregistré gis nga def na mode de paiement lan la bind na la chèque bind na la tur bi ñu koy envoyé jeex na voilà nii mooy ni nga xam noonu la ñuy envoyé noonu la ñuy nii mooy ni nga xam ni noonu la ñuy ajouté mode de paiement chèque léegi nag am na détails yu ma leen si bëgg expliquer moo tax dama koy ubbiwaat voilà pour bu am détails yu ma leen si expliquer ma def modifier gis nga
bi ñuy def mode de paiement xam nga dafa détecté par défaut Sénégal léegi nag soo defee mode de paiement par transfert banque il faut banque bi compte banque boobu day nekk si dëkk bi AdSense bi nekk soo defee mode de paiement Western Union il faut ki nga xam day retiré Western Union bi day nekk ci dëkk bi AdSense bi nekk waaye nag pour mode de paiement chèque dafa am exception chèque bi mën nga def ku la neex ci dëkk yi nga xam ne am na ci liste AdSense bi mën na koo encaisser ci sa tur yow voilà muy nan muy da ngay ñëw fii ñu bind mu détecté pays bi AdSense bi nekk muy Sénégal nga cliquer ko mën nga cliquer fii ci kaw boo cliquer dëkk yi nga xam ne yëpp nangu dinañ fa envoyer lettre AdSense la lay indil fii par exemple bu doon waa ji par exemple tey dafa nekk par exemple ban dëkk nga bëgg koo envoyer daal koo xam ni mi ngi Gambie exemple tey waaw ñu dem Gambie après ñëwaat fii Gambie mi ngi nii léegi chèque bi man dama bëggoon daal man maa ngi tudd Morlo mais am na sama benn raq bu tudd par exemple Tafalo bu exemple nekk Gambie ma bëggoon léegi chèque bi moom laa ko bëgg a envoyer pour moom mu verser ko ci compte am mu nekk aw ma compte wala yu demee noonu daal voilà léegi boo defee ma ñëw fii def fi Moustapha Lo ñëw def fi adresse am bi nekk ci Gambie ma def ko normal def ville bi mu nekk ci Gambie bu dee Banjul ma def Banjul def enregistré ce qui fait que mais tur bi ma fàttee nag tur bi da nga koy bindee teg ni mu nekk ci ay pièces am su dee nag dañ koy wooyee par exemple ñu koy wooyee Tafa te wóoru la moo nekk ci pièces yi au lieu ngay def Tafa Lo déedéet da nga koy laaj bu fekkee Moustapha moo nekk ci pièce am Moustapha ngay bind bu dee Tafa ngay bind Tafa loolu leer na nga enregistré léegi ce qui fait que lettre bi AdSense yow mi nekk Sénégal te moom compte bi du la ko envoyé mais Moustapha bii nga def te mu nekk Banjul moom la koy envoyé ci adresse am bi moom bu ko jotee mu dem verser ko ci compte banque am waaw loolu mooy détail bi nga xam ne am na ci te amul ci yeneen mode de paiement yi muy avantage léegi nag inconvénients yi mooy lan mooy mode de paiement chèque soo ko defee tamit am na ay inconvénients yu si nekk muy lan muy Sénégal gi jot fi chèque dafa xaw a jafe ji ngeen code ku nekk rek xam kuy monétiser xam nga ko code secret AdSense rek pour nga jot ko fi léegi-léegi ngan di problème la léegi nga bëgg nag sa chèque bi nga xam ne xaalis la ñu def ko ñu envoyé la ko par courrier lettre parce que bu doon AdSense dañ kaa def noo xam ni paiement bi da nga koy cliquer ci biir AdSense ñu defal la fi chèque bi nga imprimer ko rek loolu xam nga day yomb bu paiement bi duggee rek nga imprimer dem verser sa compte xam nga loolu du am problème mais dañ koo def dañ lay jël chèque bi def ko ci lettre envoyé la ko par courrier poste mu ñëw ba sa kër loolu moo tax muy indi problème te léegi soo toogee weer gisoo chèque bi amoo possibilité réclamer chèque bi ne ñëwul fii ak matul ñaari weer loolu mooy seen règlement ba tey may wax ak yow nii day am ñaari weer soo ko toogee lettre bi ñëwul muy 60 jours loolu lañ def ci ngay am possibilité demander AdSense ne leen ah man kat lettre bi ngeen ma envoyé toog naa ñaari weer ñëwul envoyé waat leen ma ko su ko defee ñu soog la ko envoyé waat su matul ñaari weer yooyu bouton bi ngay cliquer pour demander loolu du dox il faut moom ñaari weer bouton bi soog a dox parce que dañoo jàpp ni chèque bi mën na tardé lu yàgg moo tax mode de paiement par chèque conseil wu ma kenn nga def ko mode de paiement principal voilà loolu moo tax man ma contre ko mode de paiement principal daal bu dee defoon nga Western Union ba pare nga def ko principal en attendant at mi di jeex nga xam ne Western Union dañ koy supprimer su dee banque am nga banque tamit nga def ko mode de paiement principal mu nekk sa mode de paiement principal te nga xam ni ci kanam tuuti si chèque ak Western Union moom annoncé nañ moom date bi ñu ko war a supprimer ba pare muy si 2021 bi dañ koy supprimer te déjà kenn mënatu ko yokk comme mode de paiement chèque annoncé guñ ko mais après moo ciy topp parce que Europe noonu lañ ko defoon teg waaw loolu bañ koy def fa la ma fekk man fayeeku naa AdSense chèque ay yoon avant ñu koy supprimer après ñu commencé def ko transfert moo tax tam ma xam ne fii même procédure bi la étape par étape lañ koy def mais liy supprimer Western Union ci kanam tuuti buñ demaatee 2021 bala muy jeex boo moytul wala ci fin ba ñu ne tam chèque kenn mënatu koo fayeekoo léegi lan moo si des mode de paiement par virement ñëpp banque lañ leen di fayee moo tax ko yeboo nga teel a fi ñu affaire yi fi mu jëm da nga fay teel a dem toog di xaar waaw loolu daal mooy vidéo bi li nga xam ne am noonu pour def ko ci mode de paiement par chèque wan leen nu ñu koy defee wax leen tamit li nga xam ne moo ci nekk liy tax bugguma kenn choisir ko waaw loolu moo tax léegi nag comme man du ma ko boole ci mode de paiement yi moo tax wan naa leen nag nu ñu koy defee wax leen li si nekk léegi dama koy dindiwaat voilà parce que defuma ko mode de paiement supprimer booy nga xamaale ci booy supprimer mode de paiement nii nga koy defee tamit voilà nga confirmer waaw bouton supprimer nga ñëw supprimer confirmer jeex na léegi Western Union supprimer guñ ko moom naa ko fi bàyyi te normal na mode de paiement bi itam mooy principal mooy
compte banque. léegi lii mooy nekk vidéo bi nga xam ne moom laa doon def ci mode de paiement par chèque nuñ koy ajouter comme mode de paiement wax leen tam inconvénients yi ci nekk moo tax conseil wu ma kenn mu def ko comme mode de paiement. léegi nag ku seetaan vidéo bi déglu li ma soo xeeb terewul nga def ko tamit ah après bu ma envoyé message WhatsApp naan ma sama chèque bi ñëwul voilà loolu daal laa ci mën a teg na ko wax voilà parce que li ma ci mën def naa ko muy wax waaw sama kàttan ci wax leen wax naa. li leen jox daje ba vidéo bii di ñëw incha allahu rabbi di leen sant leen gërëm seetaan bi nga doon seetaan di la demande rek su fekkee da nga tombé ci vidéo bi te abonné goo nga abonné bouton bu rouge bi nekk suuf vidéo bi nga cliqué ko pour abonné soo abonné ba pare nga partagé ko ci réseaux sociaux yi ñeneen mën si jot mën si jëriñu di la wax rek soo amee message toujours wala nga gis sama numéro ci vidéo yi balaa ngay poser question nga dugg ci canal bi seetaan vidéo yi ci nekk yëpp ba pare soo amee nag loolu si leerul nga soo ko utiliser WhatsApp bi pour envoyer ay question jërë ngeen jëf. G bii soo ko cliqué di nga abonné ci canal bi boo ko cliqué abonné ci canal ba pare vidéo bii soo ko cliqué di nga gis ay tips ak ay secret yoo xam ni di lañ la jëriñ ci sa monétisation YouTube kon jërëjëf.